asalaamaaleykum suñu bokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sal waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ko doon laaj kii nee na lan mooy maye bayra ak tamit njëriñu bayra ci wàllum nomba Abdourahmane Ibn Xaws laata boobu nag ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bayre nag dafa bari yoo xam ne mag ñi ñu ngi ko ci daan jëfandikoo boo déggee nag ndeysaan mag ñi Abdourahmane Ibn Awf mu ngi dox si wàllu ubbiku léeg-léeg nag nga gis ndeysaan nit nga jox ko mu lay wax bayre goo xam ni yow daf lay faral jaaxal déedéet xam nga da di nomba goo xam ni tey day xëcc te tey bu fekkee ñi nekk Europe li tax ñoom ñu naan dafa am bayre moo tax ki doon wax sànq mu ngi koy expliquer loolu mbokk mi di jël bayre mu ne ko déedéet na jël Abdourahmane Ibn Awf ndax bayre ubbeeku la ndax moom loolu la ci gis na xam ne nag boo gisee ñuy joxe bayre à part du Abdourahmane Ibn Awf bi du bayre en 100% wa ko tax a jóg waaye nit ñi bëgg la dalay may xabbool xam nga loolu dalu yomb expliquer nit ki mën koo dégg dalay may xabbool ak bayre xabbool mooy cofel gu la nit ñi di dërmal goo xam ne dalay jaaxal muy mbëggeel gu tar la nit ñi di bëgg waaye mbëggeel gu sincère lay doon yàqkat yi ak nit ñu bon ñi ak ñi nga xam ne amaluñ la benn njariñ tey buñ la xamalee dañ lay dem di la yoolee mbaay buñ la xamalee dañuy dem di la toogee wala buñ la xamalee dañuy dem di la nekkee dégg nga ñooñee duñ la bëgg waaw ndax duñ la waruñ laa xamal te Abdourahmane Ibn Awf lépp lu la yàqal du la jub du la ji mukk mënul ne moo tax nag tey jii boo ko joxee nit léeg-léeg ma wax leen ci ñaar ba ñett ne leen buñ koy jox nit ki li ci ëpp dama naan ban lañ ko war a jox borom ñetti bët yi wala borom benn bi kase bi nga xam ne amul kii bët li ko waral nag muy kii tey ñaare koo ko jox du tëju mukk mënul ne ay mbiram it dana ubbeeku te dana am ak njàppandal gu ko jaaxal torop sax moom mii si loolee lay dox te it bokk na ci yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo moom laa doon wax waa ji mu ne ma Abdourahmane bi rek laa bëgg waaye xamaguma boobu ba xam bu ma ko jëfandikoo damay ubbeeku wala déedéet ma ne ko ñaare de dinaa la ko ci yëgal yow loo xamagul man loolee du ma ko mën a xam waaw waaye man li ma xam boo ma ko laajee ma wax la ko mooy ku ko takk da nga ubbeeku muy góor di jigéen di mag di ndaw loolu amul mu demal ma dégg nga te it ubbeeku gu bér la lay may mooy koo xam ni tey da ngay am te sa am day doon am buy toog mooy du ñàkk mukk munul ne tey doo ko joxi nit ay mbiram di dellu ginnaaw kooku munul ne waaw doo ko jox nit it muy xëy di gën a ñàkk déedéet rab cat liggéey yii nit balaa nga sàkk ubbeeku fexeel mu denc yow ba pare nga doon ut nag Abdourahmane Ibn Awf dana gën a gaawal mbir moo tax léeg-léeg nit bëgg ko mën a est-ce que duñ la seetal ba noppi xam nga lu may daw cat nekk ci yaramam xam nga tey cat mooy waral nga jox nit ki nomba mu naan la ñetti fan yu njëkk yi de macha allah wala semaine bu njëkk bi macha allah waaye maa jekk saa affaire yëpp taxaw sëñ bi nomba gi daa toj te de fekk du problème bi du loolu mais cat moo fees ci yaramam boo ko joxul garabu cat li ci ëpp dama leen di may garabu cat gi waaw waaye nag bu rab bi mënu ma ko may dégg nga bu fekkee rab moo nekk ci moom boo ko joxee nomba gi laata nomba gi di agsi mën na koo yàq waaw du ko yàq ci sëriñ ba de wala ka ko sëriñ ba jox de waaye moom mi koy jot ci moom lay yàqu jërëjëf ndax nomba gi li muy bañ mën na tombeeg mu am waaye yow ki ñu yónnee nomba gi agsi GP bi jox ko te sanguwul set te koo xam ne neen daanul sax pare te bala dem di tëdd te sanguwul set xam nga kon loolu carrément li mooy naa yàq mbir ma rek dégg nga mu wax ne ma ba xam da koy toj ma ne ko tëju ko waaye lii da lay firndeel la nga ànd ak bëgg na ko yàq nañ la yónnee garabu la ndax kañ la doon danger tax rafetu ci mooy mu takkoon ko di nangu néew te ku la mën a fàtteloo yenn yi su sañoon mu toj
yàlla na yàlla barke xam lépp wax ko baaxut yàlla nañ ci yàlla musal waaye nomba gi dama koy joxe ba si yàgg damay tëdd ba si yàgg ma ne ci li may jox macha allah ñi ko xamut xamuñ ko waaye ñi ko xam dëgg duñ ko fooye barke Sëñ Tuubaa kii day ubbi nit kii ba ay mbiram dara du ci taxawaalu man mi ko xam naa ko du lu ñuy wax ci kaw yàlla na yàlla barkeel amiin amiin yàlla na yàlla barkeel doo am dellu ginnaaw di te sang morom boo ànd ak yaa ko raw est-ce que am na waaye dee leen sangatu dee leen sangatu tey takkatu tey defaru bu baax dëgg la waaw tey defaru bu baax am ñoo xam ni su seen pexe sotti woon kër ga nga yeewoo doo bokk ci ñuy tedd weer na te nomba gi yuy rek ko tax a jug dëgg la yàlla na yàlla barkeel amiin yàlla na yàlla barkeel amiin kon nomba gaa ngi noonu am na bayre nit ñi bayre gi nag tax koo jug bayre gi boo gisee nit ñi di la sopp mooy ñi la nar a amal njëriñ dañ lay sopp te yàlla da lay booleeg say nit léeg-léeg nit foog ni ubbeeku dafa nekk si xaalis kese déedéet tey yaay booyam tey bu suñ borom dogalee nga nekk sa nit ku baax sax koo xam lu baax la lay digal te di la tere lu bon am nga ubbeeku gu rëy sax dëgg la te nit ñi dañoo foog ni ubbeeku xaalis kese la moo tax léeg-léeg nga gis nit ki naan la man ba ma takkee nomba gi nii ñu ma ciy sopp ak nit may soppe daf may jaaxal fekk déedéet yàlla ñim lay booleeg noonu si ubbiku la bokk léeg-léeg nga gis koo xam naa la takk na ko waaye ñi ko yàlla di booleeg si ay autorité ak ñoo xam ne ay kilifa lañ moom daf koy jaaxal li borom politique bi bañ ko woowee te gone la ndeysaan ka ko wax su ma sañoon nga ñëw jàppale ñu moom daf ko yéem waaw ba mu accès rek am rendez-vous war faa dem rek ak doye dal ñam fa fekk lañ ko doon jéem a def kilifa gi génn ne man maa ko joxoon rendez-vous ñoom ñëpp xoolaat ko dégg nga te loolu yëpp ubbeeku Abdourahmane bi moo lay may du bay rek waaye ñi am njëriñ dañuy ñoom ñu yëg yàlla mu leen xëccandoo dëgg la waaw yeddullaay fawqa aydihim loxo yàlla moo féete ñëpp kaw dinaa maye nag ubbeeku ndax duma leen bàyyee ngeen demee noonu tey di wax ne saa su nekk yi ñuy joxe ci wàllu ubbeeku man waxuma gëm leen ma ngeen def dama ne ngeen testé bu leen ma gëm sax nee leen damay testé rek nga xool nga testé ba pare dëgg la waaw dégg nga waaw man ndax man ku ma gëm naa sama bopp ndax xam man ñi fi ma leen man li may jàkkaarloo lii muy leer mu leer man ni li ma wax di ngeen ci jot noonu la ma leer waxu mag ñi du mooy mukk mun ne xanaa man ma joxe ko noo xam ne damaa jub te bu mu jubee yàlla dana ma jubbal ndax dana ci def baat Sëñ Tuubaa ndax xol laa koy joxe te yàlla na ma ko ci yàlla saxla amiin fexe leen ngeen def lii lu yomb la Issa Dia 300 télé si bool bu weex ngeen xooj ci kurus gu weex waaw daf jëla boolu ndox rek bool bu weex tàll boolu vert la ñu gënul boo ko amul nga ut boolu kawsu bu weex waxuma la nag bu transparent déedéet bu weex laa wax boo xam ni couleur blanc comme nii lay am ngeen jël kurus gu weex tàbbal ci biir bu kurus ba amee ay bind comme nii garaw ngeen def ci biir mag ñi nag buñ ko daan def dañ daan jënd ji kurus bu weex tàll kurus gi boo leen jaayee 50 000 dañ koy jënd jaral na leen ko dëgg la boo leen ko jaayee fukki junni mën nañoo compter jënd ko buum nga sax day weex waaye tey boo amee kurus yi nga xam ne am na kii nii sax garaaw kurus gi kenn du ko weerle kurus gi day nekk ci ndox mi nga tiim ndox mi nga jàng ci Issa Dia 300 fois nga sangoo ko jël kurus gi def ci mbuus mu jekk saraxe ko macha allah yàlla boo ko def saraxu fajar est-ce que di nga bëgg nit ñi bañ na mu tële de macha allah am na solo doo toog di wet de ma toog nii ci bund kër gi man dong mukk munu ne est-ce que waaw wala xaaral ma génn man dong ma doxoon déedéet munu ne est-ce que waaw sa dund gi moom foo nekk am nga ñooy ànd ak macha allah te nag loolu dafa am solo ndax sëñ ma daa sekk mboora danaan déedéet ab kilifa gu baax moo ko wax ci wolofal mu ne xaj bu màttee borom alal boroomi million bul dóor xaj ba ndax ñaari xaj a ànd dëgg la mooy boo amee alal te baaxoo ci nit ñi ci boppam xaj da nga daw mu dàq la te kenn du la ne du ne xaj bi us daana la bàyyi xaj màtt la loolu nag waxin la ndax ku am te doo bokk amul njariñ kon ñi am nañu ñaan yàlla nit ñi jege leen kurus gu weex boo ko jëndee 3 junni baax na gonek taalibe goo ko sarax du ko gëmee
nga def lii ma la waxal da nga am bayre goo xam ne dana la yëm macha allah te nit ñi danañ la sopp te sa wërsëg dana gën a dina yaatu gën a yaatu. yàlla na ci yàlla def barke amiin amiin jërëjëf mu cangus amiin jërëjëf sëñ bi kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci Abdourahmane wàllu ibnu Awf bayra. bi 140 000 lañ koy waaw 140 000 kon loolu dégg wàññi ngeen bu ma baax amul yokkal ma prix bu bi. nekkee nit ki jaaro bi la bëgg 140 000 waaw dégg nga yàlla na yàlla def ci barke jërëjëf sëñ bi waaw kon xanaa ñu fàttaliwaat leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 borom 853 jolof nag borom jolof xam na ki may waxal sama toomaa nekk maa ngi koy xaar nag ci jaaro bi incha allah xam naa bu dégloo émission bi maa ngi koy xaar ci jaaro bi borom incha jolof allah sama tooma dina ko jot incha incha allah allah yàlla na yàlla barkeel amiin te amiin nangu ñaan ya amiin amiin incha allahu taala amiin jërëjëf di leen fàttaliwaat numéro yi rek muy 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon